Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle. mbokk yi ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhanahu wa taala di ko sàkku ci moom ndimbal di ko jéggulu di muslu ci seytaan di seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jaam bi nga xam ne moom la yónni muy ndawam. mbokk yi jàkka day mooy barab yi gën a tedd ci kaw suuf, mooy barab yi gën a yelloo ñu koy tabax ak di ko yëkkati. moom kat luy tegtale diine la loo xam ne foo ko gis xamal ne islaam ma ngi ca barab boobee. mooy barab bi nga xam ne yàlla rek moo ko jagoo waree su faa jaamu pudul moom. yàlla nee na jàkka yi yépp maa leen moom, kon nag bu leen fa jaamu mbaa ngeen fa woo kenn pudul yàlla. bu fekkee nag jàkka yi day tegtale islaam ci dëkk ba mu nekk it barab boo xam ne mooy barab bi yàlla gën a bëgg, mooy barab bi yonent bi gën a bëgg, mooy barab bi jullit ñi dëgg gën a bëgg ak ñu baax. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis ne yàlla day barab yi ko gënal ci barab yépp ci dëkk yépp mooy barab ya fa doon ay jàkk. jële nañ tamit ci Abu Darda muy wax doomam ne ko yow sama doom day fexeel ba jàkk na doon sa kër, ndax dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne jàkk yi mooy kër yi ñi nga xam ne ñooy ñi ragal yàlla. ku fexe nag ba jàkk yi doon sa kër, yàlla dina la warlul yërmande, yàlla dina la warlul tamit nga jéggi siraat ci jéggi gu yomb, anam gu yomb. mbokk yi jàkk nag des ko war a dundal ci ñaari anam. benn bi mooy yittewoo ci di ko tabax ak di ko rafetal, di ko jekkal, di ko taxaw lépp lu fa aju ci wàllu entretien. waaye am na beneen xeet boo xam te ni mooy ëpp solo, te mooy li tax ñuy tabax jàkka ñu di ko fa def te loolu la ci yitu mooy di fa julli, di fa tudd yàlla, di fa sàbbaal, ba di fa jàngale sax. jàkka ci cosaan barabu jàngalukaay la, ay nit daanañ fi mokkali alxuraan, di fa jàngi xam-xam, di fa baaxe nit ñi, di leen fa gindi ci lépp loo xam ne manis na jële ak ragal yàlla. yàlla suñu borom nag digal na ñu yittiwoo jàkk ci ñaari wet yooyu ñu wax yépp, te mooy ñu di ko yëkkati, di ko tabax, waaye ñu di fa julli, di fa sàbbaal, naka noonu di fa tudd turu suñu borom. yàlla mi ngi wax ci alxuraan ne dama joxe ndigal ci ay kër wala ay néeg yoo xam ne des koy yëkkati, buñ koy yëkkati it ñu fay tudd yàlla ci di fa julli ak di fa tudd aw turam, waaye di fa sàbbaal yàlla suñu borom subhanahu wa taala. nee na itam di ko fa sàbbaal ci suba yi ak ngoon yi yépp ñu koy def. loolu itam wax na ne ñay taxawee lu mel noonu faw ay nit ñu gëm yàlla la ñu doon, ñoo xam ne dañuy yaakaar suñu borom subhanahu wa taala, yaakaar ab yow la, waaye di fàttaliku it yowmal xiyaam bis bu metti boobee nga xam ne dana taraay boo xam ne xol yépp dañuy jàq ba dañuy wëlbatiku, gis yépp dañuy jàq ba dañuy wëlbatiku. loolu mooy ci wàllu tabax gi, ak tamit di fa yittewoo ci wàllu julli ak di fa sàbbaal ak yu ni mel. jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit ci xadis boo xam ne sunu maam Aïcha moo ko nettali mu wax ne ku tabaxal yàlla jàkka na xam ne yàlla tabaxal na ko ak kër ci aljana. am na beneen riwaaya bu wax ne ku tabax jàkka joo xam ne dañ caa sàkku yàlla dong, yàlla tabaxal la lu toll ne noonu, jàkka ju toll noonu, ju mel noonu ci ak rafetaay, bu tabaxal la ko ak kër ci aljana. mbokk yi bu fekkee dundal jàkka ci ñaari anam yi ñu ko waxee, te mooy dundal ko ci tabax ak di ko yittiwoo ci la ca aju ci wàllu taxawaay, waaye itam di ko yittiwoo ci di fa jullee ka sikkar ak jàng ak sàbbal yàlla. bi ci ëpp solo ci yooyu yëpp nag mooy di ko yittiwoo ci di ko dundal ci wàllu julli, rawatina nag julli yi nga xam ne mooy julli farata ak julli àjjuma. nañu xam ne mbokk yi jooxe julli juróom ci jàkk loolu aw yiw rëy rëy ma ngi xam naa sax am na sax ci boroom xam-xam yi ñuy wax ne ku julleewu ci jàkk te amoo ngànt sa julli baaxul. waaye mashabul malik bii ñu nekk moom xam na ne julli faratakat defe ko ci jàkka
aw yiw la wu rëy rëy waaye àggul nag ci ku ko jullee wut te amoo ngànt sa julli yàquwul waaye nag aw yiw bu baree bari faat na la. boo ko defee itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane na bu baax ci nit ki di jullee ci jàkka waaye di fa teel a dem. am na sax yi wax ne nit ñi bu ñu xamoon li ne ci fekki kàbbaru armal mooy kàbbar gi njëkk ci julli gi bu ñu xamoon li ne ci fekke sàppi su njëkk si ci julli ci mbooloo ma ci jàkka ja kon nee na dana leen jaral di waaxu di daw ba nit bu leen fi naroon a njëkk sax dana leen jaral ñu tegoo ko bant maanaam def tiiraas ku génn yaa fay taxaw ngir màggaay boo xam ne teel a julli ji ak defe ko ci jàkka ja am na ko. loolu ba tey bokk na ci li koy tegtale yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa jug am bis daan ne julli jot mu digle ñu julli mu jug ànd ak ay nit daan ne day li ma bëgg tey rek mooy wër dem ci kër ñi nga xam ne duñ jullee ci jàkka ja ma lakk seeni kër. loolu nag kon day wane kon julli am solo bu mu amee solo rawatina di ko def ci mbooloo waaye rawatina di ko defee ci jàkk. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci xadis ne nit ki saa yoo xamante ni jug na laab ba ak laabam set mu defee ko na mu ko war a defee mu jug dëgmal jàkka ja nee na jéegu bu mu jéegu rek yàlla da ko ciy biddal tuyaaba yàlla da ko ciy yëkkatil daraja yàlla da ko ciy sippil dindil aw ñaawteef. am na beneen boo xam ne da caa teg ne bu demee sax bañ commencé julli diirub la mu fay toog di xaar julli gi malaayka yi dañuy toog di ko sàkkul yërmaande ba keroog muy noppi. Abdullah ibn Mas'ud mi netti na xadis bi teg na ci ne ñun day suñuy jamono ci jamono yonent bi kenn daawul wuute julli ci mbooloo ku dul koo xam ne dañuy xam ne kii ab naafiq la bu leer nañ. nee na sax nit daana jug ñëw ci jàkka ji mu nekk koo xam ni sax ak néew dooleem ngir ne mag la wala ku tawat tax na munta dox waaye nee na dañ koy jàppoo di ko may doole ba mu agsi ci sàppe gi ñu taxawal ko fa mu julli nee na àggoon na foofu. loolu nag ci julli farata waaye nañ xam ne julli ajjuma it noonu la mel julli ajjuma moom sa ñeesu koo defee fudul ci jàkka yi teyit nag julli ajjuma di ko teel a defi di teel a ñëw waxtu wi nga xam ne njolloor jot na xam ne njolloor loolu aw yiw rëy rëy la am koom mu rëy rëy la te yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññee na ci ne am na ay waxtu yoo xam ne mooy waxtu ajjuma ku la ci gën a teel a ñëw moo la ëppale ab yoon. am na xadis biy wax ne ku ñëw ci waxtu bu njëkk wi mel na ne jaamoo na yàlla lu toll ni ak giléem gu rëy ku ñëw ci waxtu ñaareel wi mel na ne jaamoo na yàlla aw nag ku ñëw ci waxtu ñetteel wi mel na ne jaamoo na yàlla am xar mu rëy koo mu ami béjjën ku ñëw ci waxtu ñeenteel wi mel na ne jaamoo na yàlla ab ganaar ku ñëw ci waxtu juróomeel wi mel na ne jaamoo na yàlla ab nen. bu imaam nag yéegee ci kaw minbar bi nee na malaayika yi teew di ko diglu julli gi di ko bàyyi. kon loolu dañ ciy xamee ne rek ne kon lu waaye gën a teel a ñëw ci la sab yool di gën a rëy rawatina bu fekkee njolloor jot na kon ñi jàpp ne rek dangaa war a ñëw dàkk si waxtu wu imaam di julli wala nga jàpp ne xutba ga daa gudd ba waroo koo fekk nañu xam ne xutba googu mbokk yi ci julli gi la bokk ni julli gi waree noonu la xutba gi doonee war. te xadis bi ñu jàng léegi wax na ne bu imaam teewee ci minbar bi malaayka dañuy teew di ko diglu kon day mel ne kon am na waxtu woo xam ne ku ko ñëw rek day mel ne yow sab yool sab tuyaaba boo ko doon misaal moo ko jaamoo yàlla ab nen ñooyam te mooy waxtu wi sës ci imaam di xutba. kon loolu dañ ciy xamee ne kon di yéexe julli yi ak di ko dàkk ak di naan naa bàyyi ndax imaam day yéex a ñëw ak waxtu sàngam lay ñëw loolu ak ñàkk xam la nañ koy gën a bàyyi xel. mbokk yi nag nañu xam ne teewu ci jàkka yi rawatina ci suñu weer wu màgg wii di weeru Ramadan loolu kat warees na koo gën a fonk moo xam farata yi la wala naafila yi rawatina nag naafila yi nga xam ne des koy def ci weeru koor naafila fees ko defee baax na waaye nag naafila weeru koor day dafa am lu mu boole na yaa ngi jàng alxuraan di ko diglu di ko nafar waaye boole na julli te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne daan na def wax saa yu Ramadan mësaana jot koor Jibril da daan ñëw di ànd ak moom di ko nafar ñuy jàngante alxuraan ñuy nafar alxuraan. kon nag nañ xam ne kon teewe julli yi ci naafila yi loolu kon ak nafar alxuraan la waaye ak julli la te ñaar yooyu yëpp dañ koo santaane ku koy baril ci weeru koor rawatina nag ci fukki fan yu mujj yi nga xam ne moom la ñu dëgmal mu war a tàmbali te fukki fan yu mujj yooyu bu mësaana jot yonent bi da ci daan yokk lu mu daan jaamu yàlla. tey nañ xam ne fukki fan yu mujj yooyu ci la laylatul xadr nekk laylatul xadr googee nga xam ne moo gën junniy weer
te mooy juróom-ñett fukki at ak lu topp yoo xam ne nangu nañ sa jaamu yàlla. yàlla nañu suñu borom defal dégg ak topp, yàlla nañu suñu borom defal aw yiiw ci àdduna ak alaaxira. yow suñu borom yàlla na nga jël suñuy xol jubal ko te bu ko dëngal. yow suñu borom bul bàyyi benn bàkkaar bu ñu kenn ci ñun def lu dul ne danga ko koo jéggal, mbaa benn bor boo xam ne lu dul ne danga ko koo fajal, mbaa benn njàqare lu dul ne danga ko koo wuññil, mbaa benn aaja boo xam ne suñu njariñ mi ngi ci te suñu mbir mën na cee defaroo lu dul ne danga ñu ko yombalal ba mu yomb lool nga fajal ñu ko ci sang baax. yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin amin. TV, la scène toute actualité culturelle et religieuse.